waxuma sax si li muy représenté moom mais si devoir julit ak moroomu julitam ak espoir bi nga xam nit ñi am nañ ko ci président Sonko ñun ñëpp ñu am ko je pense que loolu du lu ñuy naatable quoi xam nga loolu am solo la mais li am solo rek ba sénégalais war ko xam mooy man je pense que li ñu soxla actuellement du ñëw fii di pleurnicher quoi wala di xool président Sonko ndax jóg na ndax mi ngi dafa non li ñu soxla mooy soxna Bator jóge ci pouvoir bi te loolu mooy combat bi quoi on n'a pas besoin d'être là à pleurnicher wala nekk fi di xool leneen lu dul fexe continuer combat bi quoi parce que à chaque fois bu ñu demee ba war a mën a régler problème mu Sénégal rek après dañuy mujj bàyyiwaat Macky Sall pouvoir boo xamante ni si ñun ñi nga xam ñun ñoo nekk ñoo exposé wu suñu kaw lay jëmaat plus de 60 a ngi nii tey presque boo seetee li ñu déféré ci ay jeunes mat na 175 jeunes wala 140 jeunes yoo xam ne dañu leen déféré arrestation pour lan yii yëpp la fois passée si vous vous rappelez bi ñuy dem di voter loi pour criminaliser manifestation non autorisée criminaliser ay kii place de l'Assemblée nationale ñun ñoo fa demoon taxaw si buntu Assemblée nationale bi on était 4 les gens ne comprendre ñu woon li ñu doon xeex ñu dóor ñu si gaañ ñu yóbbu ñu camp Abdou Diassé nit ñi comprendre ñu mais actuellement je pense que jot na pour ñu xam ni xeex dañ koy yeggali booy bëri mbër mu mel ni Balla Gaye boo demee ba mu def 3 appui sama waaye da ngay yeggali li ngay def te ci loolu lañ nekk na Sénégalais yi comprendre ni xeex amul taxaw da ngay xeex mu mat kenn mënul comprendre lii ban genre xeex la man damay wax ñun ñëpp ñu ngi si terrain bi di xeex ñu ngi xeex quoi c'est pas du ñëpp ay affiché wu ci écran yi pour xeex mais nag xeex day mat quoi day egg may waxaat encore ne ñun ñi ngi ko séqal ce sont des voyous la différence entre les forces de l'ordre là ak Ousmane Sonko xam nga lan la ñoom seen salaire moo tax ñu def li ñuy def parce que xam ne ordre ñu leen di jox dafa du ordre yu légitime c'est du n'importe quoi te ñoom ñu ngi koy respecté lu tax ñu koy respecté parce que dañu bañ ko leen dàq lu tax ñu bañ ko leen dàq parce que dañuy lijjanti dépp weer bu dee lu ñuy jox seen njaboot ñu ne ko déex te pourtant loolu noonu tax na président Sonko moom am na njaboot te dafa xeexal Sénégal ba ñu rajee ko dàq ko mu bàyyi njabootam bàyyi lépp sacrifié wu pour Sénégal ñoom les agents les policiers là qu'on se dise la vérité quoi agent bi brigade d'intervention policière yow takk nga kagul sol casque yor nga arme automatique def ci ba réel sol ay kagul taxaw tu te on t'a entraîné des années pour lan pour nga attaquer benn waay yoo xamante ne nii xaftaan la sol bu weex yorul dara lu dul portable ci poosam yow loolu mooy sa nguur quoi di jaay karaté di naaw di jaay loolu lan la quoi loolu ban image la loolu ça veut dire quoi parce que il faut ngeen comprendre lan moo leen utile ñoom ak ñi respecté institution yi bu fekkee ni respecté institution yi lan moo la utile xale bu jigéen bi taxaw ci mbedd bi di prostitué wu pour lu mu yóbbu këram parce que lu ñu yóbbu seen kër moo tax ñuy def loolu te ñun bàyyi nañ li ñu yóbbu suñu kër ndax Sénégal jot na ñoom aussi ñu bàyyi li ñu yóbbu seen kër ndax Sénégal koo cooxal da nga laan man dañ may dàq dañ may nangam mais Sonko dañ ko dàq et tant d'autres ñun dañuy emprisonné dañuy dóor dañuy def lu nekk ñoom nañ def loolu ndax Sénégal kan moo respecté institution yi nañ waxante dëgg lan la leen Sénégal di jaral ñoom tey lan la leen Sénégal di jaral tey li dal président Sonko nii mais attends mais ana Mame Mbaye Niang yow sàcc nga sàcc àllu Sénégal waxtuñ dara ngay porter plainte ay nit en plus ñu wax encore yow ñu lay dooleel di naxasal ñi nga xamante ñooy xeexal Sénégal léegi nag li xew démb ñëpp gis nañ ko je pense que bu doyul indi na ay grenade indi na ay bien armé dem na Turquie ut na nangam après lan la qu'est-ce qui s'est passé hier ñoom fan lañ nekkoon kenn mënul rester peuple le peuple est souverain donc léegi benn affaire rek moo des mooy pour booy comprendre ko quoi am na wax yoo xamante ni kenn du leen ko wax ju yeeg dof moo ko moom xeex day mat may wax nag képp koo xam ne yaa ngi Sénégal nga xam ne li Macky Sall nekk du dëgg kuy bëre mbër mu mel ni Balla Gaye gis ku ko mën a daan da nga ko boo mu amul loo def mën nga am ndomb boo ko jox mu takk te kooku Ousmane Sonko la lu ci nit am na nga jug taxaw ñu ànd ak président Ousmane Sonko ñu jële fi Macky Sall ci fulla loolu mooy fulla quoi loolu daal laa ma lu may wax jërë ngeen jëf